salaamaaleykum chers téléspectateurs chers internautes de la RTV Dakar et de la TVS seen émission La Voix quotidienne tey moo ñëw seet si benn kilifa boo xam ne si bi borom xam-xam la xam-xamam kenn dootu ko naatable fenn ci biir réew bi mu di kan sëñ Ibrahima Gueye Nayler balaa ñu dem fenn dañ koy bàyyi mu laa ñu nuyoo daal di présenté wu doo ko dugg ci biir sujet bi sëñ Ibrahima Gueye Nayler ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la delloo nuyoo bi di la ziare di leen rafetlu teewaay bi disponibilité bi ngeen am ci ba xalaat ne tey war nañu waxtaan ci réew mi ñëw seet si ma maa ngi ciy sant yàlla bu baax di nuyu sénégalais yëpp di leen wax ne lépp luñ fi wax yàlla nay njëriñul Sénégal kese luñ ci def itam yàlla nay njëriñul ñëpp lépp luñ ci rëcc itam ñu xam ne doonutun suñu yéene di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal sénégalais yëpp di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci hôpital yi yàlla suñu borom dimbale leen ba delloo leen seen sago ñi nga xam ne ñi caabi féet na leen ginnaaw itam yàlla leen yàlla suñu borom génne ci xat-xat yooyu bañ dellu si ci askan wi salaam ñu dugg rek ci biir premier poñ bi ñu wax ci situation dëkk bi ak violence bi ci nekk bi ñu nemee ko fan yi waaw comme ni nga ko waxee rek ci émission bi am solo bi ci situation li nga laaj ni situation dëkk bi ak affaire violence bi nation bi ak li ko waral ak yan solution lañ ci war a jël loolu di lu am solo ndax jàmm ci la lépp xaj ndax ku ne xam ne saa bu ñu jubee ci ay élection rek tension bi day jóg violence day génn maanaam insécurité beeg lépp day daal di ñëwaat ci dëkk bi te loolu tam vraiment élection bu amoon démocratie c'est sérieux da nga koy gis ci réew yëpp muy am te yii du fa am bëri na fi ñoo xam ñu ngi organiser ay élection présidentielle sax ak élection lu ne ñu ngi koy organiser doo dégg ko fa benn mort doo dégg ay violence doo dégg ay te loolu dafa mel ni dafa ñun Sénégal dafa mel ni ñun loolu dañ ko mënul te loolu rafetul quoi nite rek moo tax ñu naan nit élection yi dina am tension dina am rey mort bi insécurité bi loolu rafetlu wuñu ko loolu nag li ko waral rek mooy toujours maanaam règle de jeu bi dafa dul leer ndax koo xam ne nii yaa ngi jub ay élection maanaam situation yi tax dëkk bi stable amuloo benn boo xam ne respecté nga ko ci mooy élection yi ñii jotuñ seen carte ñii sensé nañ seen lieu de vote ñii xañ nañ leen seen i carte ni mu leen a wote te ñoom ñu di ay sénégalais te loolu lépp bokkul ci li indi jàmm ci ay élection li koy indi jàmm mooy ku ci nekk citoyen bu nekk am 18 ans am nga droit wote léegi nag bu loolu ubbee ba pare ñu dembaat ci jour inscription ci jour vote yi mu amaat beneen insécurité fu am muy dana sàcc du sàcc te loolu nit ku moom bu ngeen respecté constitution bi ak loi yi rek élection yi day jaar yoon te mu bari xel ne élection yi jaar yoon moom moo ko arrangé moom Macky Sall moom président Macky Sall ndax li tax mu arrangé ko mooy loolu day defar image Sénégal day defar image am encore ndax ku mel ni sëñ Mountakha Mbacké yàlla na yàlla suñu borom guddalu fanam di ko ñaanalal kilifa dina yëpp ci màggal Tuubaa gi dafay yabal ndawam di porte parole am di sëñ Bass Abdou Khadir mu jàkkaarlu ak Macky Sall président ne ko sëriñ bi de nee na élection yi di ñëw na leer te na ci jàmm rek mujj te na jaar yoon te loolu ci kàddu yi sëriñ Mountakha Mbacké la jëm ndax dafa am gis sëñ Mountakha ci coow yi fi am mois de mars dëkk bi lu bëri yàqu fi bakkan yu bëri wadd fi mu jël ay millions yu bëri def ci 50 millions ba noppi rek boole ci kàddoom loolu mu lay bañaat mu am moo tax muy artuwaat ñi nga xam ne ñooy seq langue politique yi ci màggal gi ne leen na fexe leen ba élection yi jaar ci yoon fexe leen ba élection yi na leer te bu ci coow am ku mel noonu nag dañ ko war a cërale delloo ko surtout ku ci jiitu ki nga xam ne mooy organiser élection yi muy président Macky Sall moom dafa war di bàyyi xel ci waxi kilifa googu di Serigne Mountakha Mbacké ndax njariñam rek la koy digal lépp lu ko Serigne Mountakha digal njariñam la lu mu ko ñaanal itam njariñam la léegi ñi nga xam ne ñoom la ko seqal itam muy opposant bi tam ñoom itam dañoo bokkaale ci wax jooju ndax jàmm moom comme ni ko am na ku ko waxoon ci opposant yi Ousmane Sonko nee na jàmm ñaar a koy dox bu kii di dox jàmm keneen ke na ko fekk ci jàmm waaye jàmm moom bu fekkee ne kenn koy bëgg te ki si bëgg ko jàmm du am loolu nag président Macky Sall moo ko moom ndax vraiment gis nañ lii indi jàmm lépp ci loxoom la nekk lii indi jàmm ci réew mi lépp ci loxoom Macky Sall la nekk muy lan muy justice muy institution yi ñu respecté ko ak loi yi ñu respecté ko kenn ku ne say droit ñu jox la ko loolu mooy indi jàmm ci réew te loolu tam yàlla ba mu yónnee yontu yàlla daawuda daf ko am lu mu ko waxoon ne ko yaa daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi'il hawa yow daawuda bu fekkee ne yaay sama xalifa ci kaw suuf kon nag da ngay atti nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex daal di ci am fu alquran waxawee encore daal ne bu ngeen bëggee walakum fil qisaasi xayaatun
yaa ulil albab walakum fil qisaas xayaatun yaa ulil albab bu ci alquran daf ne bu ngeen bëggee dund gu teey stable gu am jàmm dee leen fayantoo ku ci nekk ay àqam nañ ko def mais bu kenn jaayi kenn doole bu kenn injustice te loolu moo indi jàmm justice cim réew dafa am njëriñ lool mooy indi jàmm réew mi mooy tax citoyen bi am jàmm mooy tax politicien bi am jàmm mooy tax gendarme bi am jàmm mooy tax soldat bi bi nekk ci quartier bi dafa am jàmm ndax bu réew mi nekkul ci situation yi rek soldat bi du am jàmm kenn du am jàmm kon nag loolu lépp dafa nekk ci responsabilité Macky Sall lépp luy indi jàmm ci réew mi ñun dañ ko koy digal ndax jàmm moom alquran li mu ci wax rek wattaqoo fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan na ngeen moytu fitna ndax fitna bu ñëwee du yem ci ki ko def rek day dem généraliser ñëpp lay dem kon nag moom jàmmi réew mi ay élection ay gañanaay fii gañ nañ ma fii amul njëriñ ki war a falu yàlla moo koy tànn dina ko fal li mu war a def mooy mu organiser élection yu transparence libre jaar ci yoon nit ñi dem woto ji ku am droit dem woto ji ku koo bëgg a woteel ko mais di dem ci làmb naan dem ci ay élection naan kii dina bokk comme ni mu defoon ci élection ni mu defoon ci parrainage bi tànn juróomi nit ne ñoom laay demal ci élection yi tànn ñu ko neex ñi ne ñu duñ bokk mu diggaat defaat même chose élection ñu ne ki préfet bii di député bii di bokk maire bii di bokk kii dana bokk te citoyen dañu am droit tànn seen maire tànn seen maanaam conseil départemental xool ku leen doon ñu teg ko fa boo diggee nag nga recalé ñi nga xam ne ñoo fa nekk loolu du indi stable du indi ay élection yu leer moo tax dafa war a bàyyi ñi nga xam ne nii am nañ droit laaj seen gox laaj seenu maire wala laaj seen commune ñu bàyyi leen ñu exercer Sénégal yi tànn mais moom warul leen tànnal kii dana bokk kii du bokk. loolu du indi kon Serigne Ibrahima Gueye borom nay leer dañu ñëwaat ci baykat yi ak càmmkat yi ku ci nekk yaa ngi dar sa bopp di yuuxu wala jël sa gémmiñ di fëgg jëmale ci benn sens te ngeen bokk benn réew bokk benn dëkk métti daal lépp maanaam boo doon xool ci càmbar ci côté boobu noonu lan nga ci mën a am loo ci baaxee. waaw jërëjëf li nga laaj am na solo lool am na solo ndax dañoo toll ci période bu diggante baykat yi ak sàmmkat yi ñu toll ci récolte ak delluwaat ci tool yi te ñu gis ci ab ñàkk sécurité gu jéggi dayoo boo xam ne amoon na fi sax mais dafa gën a ancré dafa gën a métti te it loolu ñu war ko wutal solution maanaam définitivement bañ di ko négliger ndax bëri na réew yu am problème bëri na réew yu am ay jafe-jafe dañoo négliger seeni problème yu ndaw ba mu xëy nekk problème yu mag indi fa maanaam xeex bu métti indi fa ab insécurité bu rëy rëy te li ko waral rek mooy dañuy yuuxu ba sonn fu ñu toll diggante baykat yi ak sàmmkat yi ñu nga laalante ñi ñu taal seeni tool ñi ñu jàpp seeni nag ñi ñu rey ñi ñu caw jaas yi ñi ñu lakk seeni kër te yooyu lépp dafa am loo xam ne buñ ci jógoon rek mën naa bañ a am muy lan ñu organiser leen organisation boo xam ne dana permettre ba baykat bi am espace bu mu bayee sàmmkat bi am espace bu mu sàmmee te kenn du laal sa morom ndax Sénégal yàgg nañoo dëkk nit ku maandu ku kii mën ngaa dëkk ak jaan ci néeg te du la laal du la mat mais ñoo xam ni ñoo bokk cosaan bokk ay dem benn famille bi bokk Sénégal bokk diine ji bokk lépp chaque jour nga dégg ñu naan rey nañ kee taal nañ kee lakk nañ kër kee loolu dafa ñaaw ci réew mu toll ni Sénégal nga xam ne dafa tuuti léegi nag loolu maanaam dafa nekk responsabilité état dañu war a considérer baykat yi ak sàmmkat yi ne ñoom ñooy doxal dëkk bi ndax ñoom ku ci ne xam ne développement bi nga commencé ci agriculture ak élevage boo ko fekkee ne réglé wu problème boobu mënoo réglé maanaam économie dëkk bi mënoo réglé développement dëkk bi te ñoom dama gis ne ñu dañ concentré lépp ci Dakar lépp Dakar lañ ko concentré boo demee ci régions yi dara nekku fa considéré wuñu leen sax ay citoyens yoo xam ne nii ay sénégalais lañ am seen i droit ndax lu ci baree bari boo demee ci àll bi am na ñoo xam ne nii jàpp wuñu leen lu dul ay bataille électorale la leen soxla saa bu élection yi jotee ñu dem ndax leen jàppal leen ñu dugal leen ci kaar daw leen dikk te duñu régler seen i problème mu mbay wala seen problème mu sàmm su ci passé nañ ci soit ñu di leen jug ay bourse familiale ak may naa la lii loolu du solution bi mooy ñu jël ay milliards yu bari yi ñu yemale ci biir infrastructure yu bari ñu def ko ci priorité muy mbay ak sàmm dellu ci tool yi bay
dellu ci tool yi maanaam sàmmkat yi dem sàmmi dëkk bi am maanaam lu ñu dundee ndax am réew mënul li muy dundee su mu toll di ko jëggaane bitim réew ndax loolu erreur weesuwu ko erreur weesuwul li ngay dundee ak li ngay fajoo nga di ko waaw mooy comme li ñu waxoon rek maanaam li ñuy wax am réew ay caaxaan da koo defarut am réew ay slogan ak i tappale da ko liggéeyut réew li ko yor mooy programme bu leer nañ ak li nga xam ne ni mooy tax am réew développement muy liggéey ak éducation nga nekk ci ndax réew moo xam ne nii li ngay lekk yaa ngi espace boo xam ne nii kenn xamul naka la toll nga bay ndaw ñi kaso bi yëpp ñu ngi fees ak xale réew moo xam ne 65% yi ay jeunes lañ di ñu am rigueur mën a liggéey di am jom boo demee ci sous-région bi yëpp sénégalais yi fu ne ña ngi fay dem lu ne ñu ngi koy liggéey nga dem extérieur Amérique France Italie Espagne tool yëpp africains yoo koy bay te bu paree Afrique ñoom mënuñu ko ñoo bay lu ñu dundee loolu rafetul te loolu lajjite gouvernement la ak état boo xam ne nii amul programme pour développer loolu moom mooy li ñu gis li ci des mooy chaque année nga xam li ngay rey ci nag diggante ay gàmmoo màggal li ngay rey si nag kenn xamul nu mu toll te loolu nga waroon a fexe ba am maanaam réew mi yàpp du fi seer te gis ku ne gis na yàpp ni mu seer ci Sénégal tey boo laalee kilo yàpp ñu ne la 4000 5000 loolu foo ko mas a gisee ci réew moo xam ne nee nañ réew mi am nañ espace boo xam ne mën nañu bay amul viande ni mu seere Afrique seerewu ko Europe nga dem ci meew mi nii meew doo ko sax meew mu baax meew mi ngay exporté kenn xamul ban meew la meew mi Sénégal di utiliser meew poudre bi kenn xamul ban meew la dara baaxul ban matière la ba pare tam ñun fi ñu toll nii suñu wér-gi-yaram mu ngi dépendre ci li ñuy lekk te ñun li ñuy bay doy goo xam ne ni mën nañ cee dund dañ koy jëggaani te ñi ñu koy jox itam lu leen neex la ñuy defal jaay nu ko te africains yëpp noonu lañ leen traité comme surtout nag Afrique francophone ñun ba léegi daal considéré ñu ñun dañoo war a dund ci àddina bi war a faju war a lekk war a am développement ba léegi ñun franco defuñu ko di ci gën a métti nag ci wàllu gerte gi Chinois ñëw jënd ko encore loolu dama ciy taxaw ñun saa bu ñu bayee ñun bu njëkk France lañ daan bayal mu organisé nañ dee leen bay non ñun dañu war a fexe ba ñun suñ bay li ci ëpp mooy doon li ñuy dunde muy ceeb ñun ceeb la ñuy dunde pourquoi lu orienté wu nit ñi ñu bay ceeb defal leen ay conditions jox leen ay moyens ñu mën a bay ceeb bu ñuy dunde mais bay ba pare jël ko jaay ko gerte jaay ko Chinois yi ñu yóbbu ko def seen diwlin gu baax yow ñu indil la diwlin boo xam ne ni day way diwlin boo xam ne benn xam ban façon matière diwlin lañ la indil te ñun diwlin gerte gi ñuy am dañ ko waroon a fexe ba conserver ko ci dëkk bi am ci diwlin am ci repas am ci rakkal suñu jër gi dund ci mais dañ ko jël jaay ko Chinois yi encore toogaat waaw xam nga dañ naan nit ki su bëggee rey am bëy da koy jiñ ràmm dañuy dikk ne yéen li ngeen diw ngeen yor baaxut te pourtant ñoom bu ñu leen koy jaay ñu ngi koy jënd litre bi 4000 wala 5000 francs lu tax baaxul ñoom ñu jëleen ko ñu koy jënd ñu di ko jënd di ko yóbbu ba pare gëm loo ñun Sénégalais yi ne yéen diw segal gi baaxul te ñoom ñu koy jënd di ko yóbbu di ko jëfandikoo indil ñu gëneen diwlin loolu mooy lépp ci gouvernement état la rek ndax nit ki li muy dund ci lay feebar ci lay faju dañu waroon di dund li ñuy bayee gerte gi diwlin gi ñu koy dundi te maanaam bu gerte ñoree ñu stop maanaam conteneur yi diwlin yi dugg Sénégal ñu stop su ko defee baykat yi danañ gis seen bopp ci jaay seen gerte prix bu baax ndax li ñuy utiliser ci diw gi jógee bitim réew buñ ko arrêté woon 1 mois 2 mois diwlin gi segal gi dina seer te Sénégalais yi koy jënd ñu lekk ko am ci wér-gi-yaram baykat yi am ci seen xaalis mais dañ koy jël yóbbu indil ñu diwlin goo xam ne baaxut te loolu tam bokk na ci li ñuy wax gouvernement état boo xam ne nii seen programme dese nañ koo xool baax ci sama gis-gis man. mu di la voix quotidien ci loolu day ñëwaat bu baax a baax sëñ bi ñu wax ci Khalifa Sall ak Karim Wade ndax seen dañ leen war a administrer ak tamit poste premier ministre bi naan na am wala boog mu ñàkk bañ am loolu tamit ban impact nan na ci war a def. waaw jërëjëf ñu ngi delloo laaj bi ci comme ni nga ko waxee rek ci Khalifa Sall ak Karim Wade ñuy wax ne dañ leen war a administrer waruñu leen a administrer coow li commencé mais yooyu polémique la yoo xam ne Macky Sall moo ko bëgg rek ndax moom lépp moom la ci maanaam li ñuy wax maanaam adversaire politique am loolu la ci xam saa bu xoolee ba xam ne intéressé wu ko yaa ngi koy indil ay problème mu écarté la
soit mu jaay la injustice tëj la ci kaso bi loolu moom slogan am la te moom loolu la mane ba mu dalee ba tey politique ba léegi doole bi ko Sénégalais yi jox mooy gardien de la constitution président da koy xeexe adversaire politique moo indi problème yi te moom bu koy indiwaatam du ci xalaat nan la defoon ba def ko ndax moom moo xëyoon xëy def kër yi te ko ne Karim Wade dañ koo topp alal réew mi dafa jël alal réew mi demande sociale coow li ampleur bu ay créé benn corps bu ñuy wax kër yi ñu impliqué ci ñu bari moom mu jàpp ci kenn atte ko accusé ko tëj ko exilé ko te exil bi ba tey leerut sax sénégalais yi kenn xamul yan condition la ko exilé dégg nga te yooyu yëpp moom la ak ay complice itam te yooyu yëpp itam su ci bëggee génn itam dafa mel ni moom sénégalais yi muy waxaat ñun dañu amul ay xel di ko xalaat di déglu te moom war a xam ne sénégalais yi am nañu ko ci ëpp xel am nañu ko ëpp jàng mais moom la yàlla def muy président kon nag bu mu yaakaar ne nekk président dana tax muy def la nit ñi xamul lu mu def rek sénégalais yi xam nañ ko si sénégalais yi nag dañoo toll jamono yoo xam ne kenn mënutu leen a nax da ngay def say tactique di naxee fekk yow sa bopp ngay nax ñoom pare nañ la bu yàgg ba mu exilé Karim Wade ñu ne mënul bokk ci élection yi passé Khalifa Sall même chose mu jàpp ko condamné ko ci maanaam caisse d'avance ci mairie Dakar te it liñ ko inculpé moom liñ ko kii mooy 1 milliard 800 millions 1 milliard 800 millions dégg nga fii ñu ngi ay 5 milliards ñii 10 milliards ñii 30 milliards ay Alioune Sall mi rakam yi ngi nii. fa doon jëm. waaw lu mel noonu nga teg ci sa tànk jël benn koo xam ne nii dafa nekk électeur maire de Dakar député à l'Assemblée nationale nga jàpp ko insiste ko ci 2 milliards. te boobu yaa ngi bàyyi ay 10 milliards. ensuite tamit ak le député tamit Farba Ngom. waaw ay député Farba Ngom ñu ngi wax ne ay 25 milliards ak ñeneen ñoo xam ne ni OFNAC ñoo def seen enquête ba xam ne ñii alal ji yor jaaduwul teguñ ko ci yoon te liggéeyuñ fu ñu ko amee nga bàyyi leen ci dëkk bi ba pare te yow nga jël ku nekk maire Dakar di kilifa di chef de parti nga jaay ko ci 5 jours nga condamné ko ci 1 milliard 800 millions. bu yokkee ne loolu sax am problème mais dañu dem ba élection yi passé mu gracié ko kon mu mel ni kon 1 milliard yooyu 800 millions yi ak condamné bi mu ko defoon da ko doon jëndee pour moom bu mu bokk ci élection yi di ko yàqal du noonu am réew da nga koy teg da ngay nekk maanaam gentleman Macky Sall dafa amoon nañu yaakaar ci moom ne bu dikkee la mu doon xeex di ko bañ lépp bu dikkee da cay teg tànkam di ko continuer xeex mais la mu bañoon lépp bi mu dikkee da ko gën a dafa mel ni moom dafa doon yeeru mais nag li may wax rek inna allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina alquran nee na man yàlla du ma jubal pexem workat te wor weesuwul ànd ak nit ànd ak Sénégalais yi di xeex am benn cause bu ñuy xeex anti démocratie di xeex injustice bañ yàlla Abdoulaye Wade génne la ensemble ñu xeexle ba nga yor réew mi nga dikk taxaw la nga doon xeex lépp nga di ko defaat loolu mooy wor trahison boobu nag ku ko def rek da nga ko gis ndax yàlla ko wax yàlla moo ne man yàlla du ma jubal pexem workat ndax wor aw askan moo gën a métti sax ndax bu deen kenn li nga war sax sa digg ak moom la mais aw askanu lëm am ci yow yaakaar nga dikk def yenn yoo xam ne loolu rafetul diggante Karim Wade nag mu dellu si ak mu ñàkk dellu si loolu moom nam defoon ba génne ko rek ay ci njaaj gi moo waxoon du ko def ay pexem la ko dem dana defaat ay pexem ba dellu si ko waaye lu mu ci mën a xew rek nay bàyyi xel ne sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel te sénégalais ñi nga xam la xewoon li war a xew ak li ak actuellement li xew mu ne léegi bi ñu jógee élection sax la ko supprimer te bi muy def campagne électorale waxul woon sénégalais yi ne ma damay supprimer premier ministre mais bi mu gagné daf ko supprimer premier ministre day def fast track ndax liggéey bi dafa yeex ministre bi day ay premier ministre bi day tagal ay dossier bu ñuy fii lañ ko kii dana yàgg day métti te yooyu doon na li ma wax rek am réew kenn du ko yor ci tatone. 80% mooy li ma la wax xam nga maam Macky Sall premier ministre rek ministre rek député conseil amuluñ ko njariñ amuluñ ko benn njariñ lépp moo koy décider jafe-jafe réew mi yëpp lii moo ko waral am réew bu fekkee da ngay président bi da ngaa war a wut entourage bu baax da nga wut équipe bu am xam-xam équipe bu crédible bu set boo xam ne askanu Sénégal rek la ñuy jiital ñun def leen ay conseil su ko defee lañ lay conseil dala la jariñ dana jariñ réew mi mais boo jëlee ay tokaar yoo xam ne moom laa ko mën a waxee ñoo xam ne nii seen crédible sax ñoom bëgguñ ci dara seen bopp rek seen intérêt kese donte réew mi day tàkk seen yoon nekkul ci loolu
bëri na ñoo xam ne nii tey boo leen xoolan tey xarit sax doo ko bëgg a bokk ak ñoom mbokk sax doo ko bëgg a def ak ñoom te ñëpp ñoo wër Macky Sall te moom moo leen choisir ndax lépp moom moo choisir entourage am buñ ko jiñ entourage bi Macky Sall moo leen choisir Macky Sall moo bëggul nit ku baax comme àndal da ngay am jikko yu sew jikko yu bon jikko yu trahison mu door a mën a ànd ak yow waaye bu doonee xam ne ku mel ni Aline Badara Cissé wala ay nit ñu crédible ñoo xam ne nii intérieur mi la ñuy jiital ñooñu Macky Sall da leen di génne comme àndal ngay liggéey da lay dàq comme àndal nga doon nit ku dëgg da ngay dàq gis nga Aly Ngouille Ndiaye génne na ko ci gis nga Aline Badara Cissé génne na ko Moustapha Cissé Lo génne na ko Mimi Touré ñoo ñëpp tega ne leen di ko te xam nga ñan la jël ñi naan ko daal yow yaa fi nekk ku ko yërëmut man yërëm naa ko ndax dafa am lu muy def loo xam ne nii yàlla ku ko mën a def rek yàlla won la ko muy tooñ ak injustice ak di jaay doole loolu ku ko mën a def rek yàlla dina wan dooleem ndax anal quwwata lillahi jami'an wa anna allaha sadidul asab yàlla nee na kàttan yàlla rek ko am te kàttanu yàlla tam koo xam ne nii am nga yaakaar ne kàttan gi nga am yow sa kàttanu bopp la yaa yor police yor gendarmerie yor armée yor lépp ba tax nga xam ne am nga kàttan am na ñu la ëppoon kàttan yàlla benn ana Tchad Idriss Déby Tchad anamu moo ko ëppoon arme ëpp ko doole fop anamu ana Kadhafi ana IBK injustice ana ñoom Donald Trump ana Thomas Sankara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii kattan bu mu amoon rek benn ali ko ëppoon doole fop benn ali anamu Mobutu Sissoko na xool si ñooñu te xam ne nekkul éternellement day dem na teg dëkk bi ci dëgg liggéey bu temps jotee mu dem bàyyiwaat Sénégal ak jàmm nañ ko dénk woon premier ministre nag bu ko neexee na ko dellu si moom moo ne woon baaxut moo ne baax na dañ koy delloo laaj bi rek moom moo ne man premier ministre baaxut dafa may tardeel léegi nee na premier ministre baax na léegi nag lépp moom la rek waaw mooy comme li ma la wax rek maanaam tâtonnage bi mu yore réew mi ak maanaam injustice bi mu yore réew mi loolu lépp ci kawam lay dellu dafa am lu ma leen doot ni suñu bàyyi xel am réew am aw askan ak sa kër ak dëkk bu ñu la ko dénkee nga def ci lu la neex lépp ci yow lay këpp du dellu ci kenn du ñaan deretu téegal mooy lupp borom deretu bopp du mooy mbagu bopp borom li muy def nii ci maanaam affaire comme ñi rakale koo xam ne yow sa liste fa la déggoñ ko ngay def ay meeting di wane ne ñun lu ñu neex def mais yooyu mooy li ma la wax rek mooy injustice bi rek deuxièmement comme ni nga ko waxee sànq waaw fast track bi xam nga fast track dafa waroon a jëm feeñ ci santé bi Sénégal Touba Mbacké ak monde rural bi da nga gis koo xam ne ni sa doom feebar nga yóbbu ko hôpital ñemewoo ko lu tax bala ngaa dem hôpital xale bi day dem ba nga xam ne mënul lekk tëdd na mën nangul lekk wala mënul nelaw nga doon xaar mu yóbbu mais fa laa jëm si sa doom rek tëdd feebar nii rek yaram mi tàng muy tëdd nii nga ne kaar mu yóbbu ko tal sa xel xalaatu ko Touba xel xalaatu ko bala ngaa dem hôpital kay bala nga ne dina dem dispensaire wala hôpital xale bi day dem ba nangul lekk loolu fostara bi foofu la waroon a jëm te immigration bi mu def fii ci Touba ci hôpital ba léegi hôpital ba nga liggéeyut ak yeneen yoo xam ne fast track bi dama ko jëmale ci nan laa fexe ba jënd matériel expression bi yi muy ay nu may éliminer ay politiciens ay ñu manifestants loolu moom fast track la ci def matériel yi jënd xeex ak askan wi yokk police yi yokk seen doole loolu moom fast track la ci def mais lu jëm ci soxlay askan wi waxuma fast track mais lu ko gën a solo li ñuy wax anglais solo amul ndax boo xoolee njàng mi toujours yaa ngi dégg étudiants yi xeex ak policiers yi jàpp nañ chauffeurs yi ñi ngi grève maanaam baykat yaa ngi jooy lépp mu ngi métti fast track bi amul njëriñ nag fast track moom ci làmmiñ lay yem fast track bu Macky Sall moom toujours rek li ci làmmiñ lay yem mais ci liggéey moom gisu Sénégal gisu deuxièmement tam li ñuy wax comme par exemple tey chantier yi yéen yëpp def ci gas na Dakar teer baa ngi taxaw chaque jour ñu ne dina daw tey dina daw suba te loolu yëpp mooy li ma la wax rek tâtonnage am réew ay caaxaan yoru ko comme li leen benn député waxoon ci Assemblée nationale réew caaxaan yoru ko réew liggéey ak jub mooy yorum réew mooy dëgg mais nag moom doole la ko bëgg a yore ak njuuj njaaj ndax moom moo taxaw ba Sénégal yëpp ne man amatuma la woon njuuj njaaj mais mënut a bàyyi njuuj njaaj ndox du bàyyi yoonam Macky Sall njuuj njaaj la xam
loolu moom dafa war a leer ndox du bàyyi yoonam ndax li muy def lu nekk ci njuuj njaaj la koy teg comme àndal la mu wax ak yow boo ko gëmee yow la concerné respecté wut ay maanaam ay waxam ay promesse am yoonam newut ci ndax yaa ngi dégg ci ay fi troisième mandat man na nii wii nii no te yooyu yëpp mooy li ma la wax rek nit bu fekkee ne da ngaa dëggu donte da ngay wax dëgg dëkk bi tàkk waxal dëgg bu fekkee ne da ngay wax dëgg dëkk bi am jàmm waxal dëgg mais naan bu ma waxee nii ñii duñu liggéey bu ma waxee ñii dëkk bi non loolu man mun ma comprendre te dafa mel ni ñun daal waaye nag sénégalais ñi ngi ko tàmbalee yeewu ndax comme ni nga ko waxee sànq rek élection yi di ñëw dina xam ne sénégalais yeewu nañ wala yeewuñu ndax nit ñi am na ñoo xam ne nii masse silencieuse bi nga xam ne ñu ngi toog ci kër yi am seen lu leen naqari dinañ ko wan ci élection locale yi di ñëw. waaw ñu ngi lay nuyuwaat di sant transporteurs yi ci seen combat bi ñu génne te mu doon combat noble combat citoyen bu am njëriñ ndax nit ki tam koo ne duma la topp fa moom fa ngeen jëm dafa soriwut yàgg nañoo jooy ñoom transporteurs yi di nuyu syndicaliste ak ñi nga xam ne ñëpp jàppoon nañ ci xeex bi ba yàlla dogal ñu am ay poñ yu ñu d'accord waaye ba léegi itam bu ñuy naago ci Macky Sall loolu dama ko bëgg a xam ñoom transporteurs yi bu ñu naago ci Macky Sall ndax Macky Sall mooy koo xam ne lim lay wax boo ko gëmee yow la engagé li ngeen signé ba toog signé ko noir sur blanc su fa jógee bu ko neexee da koy jël def ko ci trois am fàtte ko noonu lay def léegi nag nañ continuer seen vigilant ak prudent ci xam li ñuy kiñ seqal ndax nit moom boo ko xamul mën na laa jaaxal mais boo ko xamee du la jaaxal te ñun Macky Sall wax dëgg yàlla am nañ lu ñu xam ci moom ndax depuis mu nekkagul président ñun fi la ñu fekk gis nañ gouvernement yi fi jaar yëpp président yi fi yàpp gis nañ seen doxalin gis nañ aw doxalinam kon nag lu ñu leen ci wax rek am nañ lu ñu ci xam léegi nag Mansour Faye moom ngay wax moom damaa gis moom mooy ministre bu ñu musta wàcce loolu nag damaa xamul li muy rakku Marème Faye Sall wala li muy magu Marème Faye Sall moo tax. en tout cas am na doole de poste bi mu mën a nekk yi mu sa nekk yëpp doxalu ko dafay lajj te kenn du ko. te en même temps te dañ koy yokkal poste bu mën a nekk bu kii dañ ko jox beneen poste bu ko ëpp doole. ci mais nag yooyu mooy comme la ñu waxoon rek am réew bu fekkee ne da nga koo jël ci sama famille sama mbokk sama rak fii lañ jiñ Aliou Sall scandale bu gën a ngand ci Afrique 6 000 milliards mooy Aliou Sall 400 millions ba léegi maa ngi koy laaj jotaguma ci maa ngi naan ko Aliou Sall sama 400 000 moom sama 400 000 xam naa ne moom dana ma ko jox moom léegi mu xëy dem julli korité génn ci buntu jàkka ji taxaw rek au lieu que mu sargal sénégalais yi ci weeru koor wi génnee jàmm ji ñaanal ñi jàmm déedéet dafa génn rek am na benn coow li fi am ñu ngi ciy taxal sama rak républicain sama rak en tant que république nga taxaw naan sama rak ay naafeq la ay seytaane ñoo ko bëgg a jàpp loolu baaxul am ñun mu jàppoon ci Aliou Sall sama rak nag xëy na noonu la jàppee Mansour Faye sama goro ba Mansour Faye lu ko neex wax lu ko neex def en tant que lu mel ni syndicaliste transporteur Sénégal yëpp am naqar ay at la topp nga xëy jàkkaarloo ñoom di leen wax ju yoo xam ne ni kenn mënu ko dégg loolu dafa métti mais nag li ma leen wax rek problème Sénégal gépp lenn la muy Macky Sall du Samba du Demba du Aliou Sall du Mansour Faye Macky Sall la Macky Sall nag liy tàggale Sénégal ak Macky Sall mooy lan coono yi ñuy dund leer franka mooy jabar ju bon rek. tàggoo rek ci benn point boo xam si bi ne fii ne ni jaay nag daal koy ndar keppe xam naa beneen yoon ñu wax tuuti ci Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko gisoon nañ ci ay jamono nga génn ci benn télé nga wax ci wax joo xam ne wax ji boobu ba léegi nii gars yi ñu koy tegaat audio yi di jàll vidéo yi di génnaat nga wax na tuuti ci Ousmane Sonko ak position am ak élection locale yu ñu jëm ak présidentielle yi ñu war a jëmaat ak kàmb ak ay ndëgg ndësaxal yi nga xam ne nguur gi mu ngi ko ci kiiwal. waaw jërëjëf laaj bi am na solo lool ci li jëm ci opposant muy ci président Ousmane Sonko di leaderu Pastef di it opposant boo xam ne sénégalais yëpp xam nañ ko àddina bépp sax laa ne xam nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel ak Afrique te it ndaw yi sénégalais yi ak patriotes yi ak citoyens sénégalais yëpp boo laajoon tey 70 ou 80% yi sénégalais yi am nañu yaakaar ci moom kooku nag dinañ taxaw ci moom tuuti ndax nit moom ñëpp mënuñoo bokk def loolu moom xel nangu na ko ñëpp mënuñoo bokk def te it boo ko laajoon tey génn def micro trottoir ci Sénégal laaj Ousmane Sonko mooy kan kenn dootu ko laaj te yàggut ci politique bi bëri nañu ko fi jiitu fopp ci politique waaye toujours rek nit ki sa jëf rek la yàllay fay yàlla nee na nit
loo def ci baax rek dinañ la ko wan, loo def ci sawaan dinañ la ko wan. jikkoom nag ak engagement am ak détermination moo tax sénégalais yi am ci moom yaakaar te it sénégalais yi moom ala kulli xaalin bu ñëpp bu ñu bëri buñ ne am nañ ci lu yaakaar rek kooku am na lu ne ci moom muy Ousmane Sonko. te ndaw ñi nag surtout ndaw ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote ci diine ndaw ñi ñëw tëpp ànd ak moom Ousmane Sonko bi mu dugg see ci politique ak léegi ndaw ñëpp 70% yi di ay sën am nañu yaakaar ci Ousmane Sonko. am yaakaar jooju ci Ousmane Sonko nag moo taxoon moom président Macky Sall xaw na ko xañ jàmm ndax moom bu sañoon moom li ñuy wax àndu mbëtt lay def rek àndu mbëtt mooy boo tolloog moom mu ne danga may jaay doole boo nekkee ci ginnaaw mu ne day dëgg sama genn bi nga nekk ci kanamam mu ne mu ngi lekk sama gunóor yi kon nag Ousmane Sonko moom ndëgg sarax yëpp mënu ci moom fu mu jaar dana am ay gàllankoor ay galgal yu koy Macky Sall gal ndax Macky Sall mu galgal la xam jaay bëree faagaagal la tegal la ay complot jaay la ainsi tëj la loolu mooy politique gu Macky Sall kon nag ku taxaw ci kanamam na nga bëri ay pexe na nga amu fit na nga am xam-xam te it na nga doon nit koo xam ne nii da nga doo yaakaar ko dul askanu Sénégal Ousmane Sonko askanu Sénégal li muy woote ak fi mu teg pour ñu changer système bi changer Sénégal dafa tayle njabootam tayle dundam tayle bakkanam ngir Sénégal soppi ko Macky Sall nag képp ku ne ci kanamam xamal ne lépp lu mu yor lu mu këf yow la koy sànni parfum sax bu jeexee mu ne Ousmane Sonko laal sama parfum waaw moom fi ne Ousmane Sonko rek loolu nag moo tax Ousmane Sonko war a def très attention ci lépp préparer lépp itam te sénégalais yi di am ci Ousmane Sonko yaakaar itam nañ continuer ñoom itam am ci ñoom yaakaar am détermination ndax xeexkat tubaab def ne seule la lutte libère xeex rek mooy may liberté te it Macky Sall doon na koo xam ne nii amul ay négocier ay moral ay non xamul loolu li mu xam daal mooy bu la dóoree nga dóor ko mu dóoraat la nga dóoraat ko bu safee dana taxaw ne ah kii kat ndeka day fayu mais boo defee ni comme Khalifa Sall wala comme Karim Wade bàyyi mu nooy te ñoom sax jóg nañ ci léegi ndax maa ngi gis Khalifa Sall temps yi mu ngi jéem a mu ngi jëm ficcili ko di daan nee na il faut mu kii daal ndax Sonko war na ko yoon wi léegi nag comme li ma waxoon ci jamono yooyu ci affaire Sonko bi dëgg la maa ngi ñaan yàlla ñi nga xam ne ni seen mbokk wàññiku nañ ci ak ndeysaan ndem si yàlla doyen di si Samba Sall di ko jaal ak mbokkam di ko jaal ñëpp rek ak képp ku fi jógeen ñu ngi ñaanal yàlla yërmande yàlla ndax wax dëgg yàlla am nit ku nekk moom la ma waxoon rek sa faatu ak sa dund yàlla da ko bind xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan suñu borom daf ne dama bind dee door a bind dund ndax ëllëg yàlla xool mu ñu yëbluwakum mu natt ëllëg ayyukum ahsanu amalan yéen kan moo gën a rafet ay jëf ci yowmal xiyaam moo tax dee mënut a ñàkk te it laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna alquran nee na dee iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna dee bu yegsee seconde du ci yokk minute du ci yokk heure bu jot rek dem day am wax jooju moo doon wax nag ne ku tëj say jabar dana la tënj dafa bokk ci nit boo ko bëggee yéene jàmm boo gisee mu jëm ci lu dul noonu rek da nga koy alerter xamal ko ne ko nag atte dafa diis te responsable réel la ci yàlla teg loolu tam mooy koy dénkaat juge yeeg magistrat yeeg avocat yëpp nañuy bàyyi xel ci lii ñu atte danañ ko atteat yomal xiyaam ëllëg Macky Sall du bu ñu leen dugalee ci bàmmeel di leen laaj Macky Sall du fa teew bu leen yàlla di suñu borom di leen laaj li ngeen atte woon Macky Sall du fa teew te kenn du ci dundaat lu ma juróom benn fukki at ñoom te ala kulli xalin yàlla dina leen laaj li ngeen doon atte kon nag nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax loolu dañ koy dénk magistrat yi di ko dénk procureur yi di ko dénk doyen du juge ak ñëpp Macky Sall li mu leen jox feek ñetti at Macky Sall dootu ko yor incha allah 2024 Macky Sall du bokk ci élection yi di la ko dénkaat nag Macky Sall élection 2024 yii génne ci sa xel mi loolu dama la koy dénk di la ko dénkaat ndax du sa jàmm du sa jàmm du sa jàmm du sa jàmm njaboot élection yi locales yii bu jàllee gouverner continuer mais 2024 génne ci sa xel mi loolu mooy indi jàmm ci dëkk bi ndax itam ay kilifa nga toog di la déglu ay kilifa diine ay kilifa diine ay xalifa général ay ñëpp a ngi bàyyi xel ci sa diggante réew mi ba xam da ngay bàyyi mu tàkk wala da ngay bàyyi du tàkk loolu nag bal baa ngi ci say camp sénégalais yi moom mu tàng mu neex mu naqari lañ mayutoon Ablaye Wade ci 3e mandat duñ fa yegg ak yow
ndax Abdoulaye Wade déposé na conseil constitutionnel waaye yow sax boo ne troisième bala ngaa yegg ci mandat bi ñu ngi ci sa kaw troisième képp boo ko waxee bala ngaa yegg ci mandat bi rek xamal ne Sénégal yaa ngi ci sa kaw loolu nag booy ba nga fanaanoo ko di ko jël boo ne troisième mandat midi 1h jàppal ne palais bi incha allah taala su digg population sénégalais palais bi fa la ñuy taxaw di la xaar ne la génnal ñu ngi lay ñaanal nag nga génn ci porte bu mag bi te bañ a génn ci fenêtre bi président buy tëb fenêtre amul njëriñ président day jaay ci porte bi des passation de service comme na ko Ablaye Wade defee woon ñaanal la dénk la réew mi defeel noonu réew mi am jàmm nga am jàmm ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi yàlla suñu borom sàmm leen yàlla suñu borom aar leen yàlla suñu borom musal leen seen naal yi ñu yor ak liggéey bi nga xam ne ni moom lañ leen wàccee woon ak Sénégal gu am jàmm yàlla nañu ko suñu borom may ñu ànd kook ñoom ba naal yëpp yegg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu taxawaay bu baax RTV seen émission bi leer na wax dëgg yàlla masha Allah te soxla askan wi rek ci ñenn taxaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen mbokk Ibrahima Gueye nay leer moo leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Voilà, chers téléspectateurs, chers internautes, il faut rester toujours connecté sur Live TV Dakar TSTV su ko defee rek lii di mooy li fi nekkoon lu bees lii nag moo fi nekkoon lu yees loo xam ne si bi mu la voix quotidienne mu leen dégmal ànd ci kan Serigne Ibrahima Gueye nay leer li mu wax lépp RAS amul dara loo xam si dañ ko dindi donc les gars restez toujours connectés restez toujours concentrés sur Live TV Dakar et TVS.